jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu yéen ci seen chaîne HD 221 TV xibaar yi ci gàttal ki leen koy jox di seen mbokk seen xarit Dado Socé ba tey rek ñu wax ci li nga xamante ni mooy wàllub politique foofa ca diwaanu Sénégal la ñu nemmeeku nekk du leen rek lu dul lii di politique bi ma ngay wéy rek di indi ay xiiro ki ngaayoo ba sax gaañante di ca am ndax ki nga xamante ni mooy Dof Ndeye nekk ab rappeur daanaka moom lañ nemmeeku ne dafa jàmm koo xamante ni daal ab ndaw la foofa ca diwaanu Ndakaaru Njaay ca Grand Yoff ci noonu ñu daal di nemmeeku nag la ñu jotee du leen rek lu dul doon nañ wax ci wàllu politique di xëccante bu baax a baax ndax daal kii di Dof Ndeye la mu doon wax ak waa ji li mu doon wax bokkuñu benn yoon ay opinion ba tax na tamit ki nga xamante ni mooy Dof Ndeye daanaka rek kuy soutenir Ousmane Sonko da cay xëccanteeg yow ba mu sax mujj daal di gaañ kooku nga xamante ni ab ndaw la rappeur bi nag daf ko jam na mu ko jamee nag daanaka rek kii nga xamante ni mooy Maodo Ndiaye di ca wax yëkkati ci ay kàddoom daal di cay expliquer mbir ma na mu demee ndax nee na daal kii di rappeur bi la mu doon wax daal daanaka ak ñoom ñaar bokk ñu benn yoon opinion ba tax na moom pare woon na sax ngir daal di koy rey ci noonu nag ñu nemmeeku ne ñii di sénégalais yi mbir ma kat ma nga leen di bëgg a ëppi loxo ndax nee nañ bu ñu demee ba politique bi ay reyante di ca am lii di wàllub justice fu fa ca diwaanu Sénégal war naa jël ay mesures ci mbir moomu le ngir dakkal ko mu daal di jeex tàkk kii di Dof Ndeye nag dañu ko war a condamner daal di koy tëj kii di Maodo Ndiaye nag daanaka moom porté wul plainte benn yoon ndax la mu xamle mooy nee na daal bu porté plainte ki nga xamante ni mooy Dof Ndeye dara du ko ca fekk ndax xaritub Amadou Sall la te Amadou Sall nekk doom ci ki nga xamante ni mooy njiital réewu Sénégal ngeen ko xam ci président Macky Sall moom nee na la ko metti du lenn rek lu dul daanaka rek saaga yi nga xamante ni saaga na ko papaam loolu daal moo metti xolam ba lool ñu ne mekk nag kii di papaam moom itamit yëkkati na ca ay kàddu di ñaawlu mbir ma ndax nee na daal doomam bi ni ñu ko def moom metti na ko ba ca kanamu yàlla mbokk yi li moo nekkoon li gënoon a fees ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba beneen incha allah. gis nañ ne aussi mi ngi influencer ay nit yaa xamante ne tekkiwuñu dara à ce que ñu la dal ci kaw patriote yi wala boog ñu la dal ci kaw Ousmane Sonko loolu sax taxumaa jóg. bu ñu détourner seen xel ñoom pare nañu ci réew mi. ñoo dépassé ñu ñu jox ay jakarta ñun xel weesu na ay yor war ay jakarta voilà yeewu leen yéen ñi nga xamante ne dañu jox jakarta wala di leen may xaalis pour ngeen détourner seen xel àll wi ñun mën nañoo ne ñu bàyyi ñu géej mbay mi ñu suuxat kër ñun loolu leen xam ak lu jëm si wàllu entrepreneuriat ñun loolu leen xam mais pas duñu jox ay jakarta duñu toogloo mu ngi doon wër gox yenn yi dafa joxe jakarta wala xaalis liggéeyu la ko respecté leen